asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey dama fas yéene indi leen benn secret boo xamante ne nii tur boo xam ne la boroom xam-xam yi miin nañ ko kay fa sa jàmm ak nga xam ne lu nekk mun na koo def lu jëm ci wàllu bu ne waaye tey dañuy taxaw ci wàllu diggante yi ndaxte bu ngeen gisee ñu koy faral di joxe chaque jour dafa nekk mbir moo xam ne dafa sonal doomu aadama yi. képp koo xam ne si ne nii yaa ngi dox rek am nga ay jafe-jafe yu jëm si wàllu yooyu moo xam nga am koy bëgganteel wala nga nekk si sëy mu naqadi te jubluwuñ si dara dul rek yàlla dafa ñu tawféex ba nga xam ne jaarale ko si suñu loxo ba lépp di mën a sotti waaw ndaxte lépp lu am rek yàlla moom lay neex kon ñu ngi ñaan yàlla si kàttanam ak mbaaxam mu dimbalee nit ñi nga xamante ni tey ñu ngi si néegi sëy di souffrir moo xam muy góor moo xam muy jigéen. moo xam itam mooy nga gis ñoo xam ne dañuy nekk di génn nii bëgg sëy ëllëg mu xaw a jafe te ñëpp xam ne sëy mooy farata ko yal na yàlla sotti loolu yëpp daal ñu ngi leen koy ñaanal incha allah tey secret bi muy kay fasa jamak dama bëgg rek di leen koy ñaan képp ku koy def rek na ko def si yoonu siraata mustaqim na ko def su loo xamante ni ëllëg du si am bàkkaar dégg nga ñu ngi leen koy ñaan maa la koy ñaan bu baax. ndaxte bëgguma nit jël dara fii di si lor nit bëgguma loolu kon def leen ko si lu neex yàlla suñu borom mu nga am diggante boo xam ne xam nga ne lii su juboo amut wala su ma deful nangam mën naa ñaaw nga def ko waaw kon nag mi ngi noonu da ngay bind kay fa sa jamak si ñetti kayit da ngay def kon bisimilah rahmaani rahim da ngay ubbi nga def kay fa sa jamak soo bindee li ngay bind ba pare nga tëj ko ndaxte bind boo gis day am ubbi ak tëj léegi soo bindee kay fa sa jamak gi nga mim bi dama ko yaatal mim bi. si digg bi ñu ngi bind foofu mahabba yow mi bëgg na sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf léegi su ko defee day nekk ñett kayit maanaam lii da nga koy bind si ñetti kayit yu bokkul ndaxte liggéeyu ñetti fan la fan bu nekk dafa am noo koy liggéeyee léegi soo koy liggéey boo xëyee si premier jour bi wala ngoon yaa xam heure boo ko mën a def daal da ngay baxal ndox mi da ngay jël ndox def si cafetière jël kayit bi benn kayit def si biir. parce que 3 kayit la war a doon léegi nag suy baax da ngay jël sa kurus ngay wirde kay fa sa jamak kay fa sa jamak kay fa sa jamak 1111 après nga ñaan sa soxla sa diggante kooku nga def ko pendant 3 jours maanaam bés bu nekk ñetti kayit lay doon kayit bu nekk nga bind si comme li ma la wax léegi bu ko defee chaque jour nga baxal ba muy ñetti fan chaque jour nga baxal kayit bi mu ne si biir ndox mi nga di ko baxal ba mu ngeer dafa war a ngeer saa boo ko tegee nag muy baax teel sa kurus ngay jàng fay kay fa sa jamak kay fa sa jamak kay fa sa jamak dégg nga ba muy 1111 fois bu la neexee itam nga def xorom tam si biir dégg nga bu la neexee nga def xorom si biir da koy gën a safal incha allah kon def leen ko mbir mu am solo la képp ku koy def daal na ko def si lu neex yàlla te képp koo xam ne yaa ngi si jublu loolu yal na yàlla barkeel ko may li nga si bëgg incha allah ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah